ورملة بنت أبي سفيان تزوجت خير الورى وكان وليها خالد وعثمان عند النجاشي كما أتانا فسلم المهر إليها أجمع من الدنانير 104 وعام 7 أهديت لأحمد وموتها في عام مد قد بدا بكرة ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy juróom-ñeenteel bi ramlatu la tudd am ñu ne nag hindu la tudd waaye ramlatu moo gën a siiw ñu koy wax ummu habiba dafa amoon doom ju ñuy wax habiba waaw moom ku ñuy wax ubaydullahi ibnu jahsh rakki abdullahi ibnu jahsh moomu yoroon zeynabu bintu xuzayma te jàngoon ko ci ginnaaw rakkam moo yoroon ummu habiba mi ñu koy wax ramlatu léegi ubaydullah ibnu jahsh dafa àndoon ak soxna si gàddaay dem xabasha waaw ubaydullahi ibnu jahsh ci ñu jiitu ci lislaam la bokk waaye yàlla ñu yàlla doolee sàmmal suñu ngëm defal ñu tawfiq waaye moom dafa mujj tubbi dugg ci diinay nasaraan ba foofa ca xabasha fa la faatoo ci diinay nasaraan jooju waaw foofa la faatoo gannaaw bi nag ummu habiba amul ku ko yor mu jaaxle ci la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jël loolu mi ngi nekk ci juróom-ñaareelu at mi ci gàddaay gi nga xam boo fekk na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ba noppi ba dem Madina muy ci diir bi nga xam ne ci la siñante ak Quraysh kàddu jàmm googu ndax Quraysh mi ngi siñante ak ñoom kàddu jàmm gi ci juróom-benneelu at mi ci juróom-ñaareelu at bi nag ci la lii am léegi bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ko gannaaw bi nag ci lañ ko waajal mu daal di fekk si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ca Madina waaw ndeysaan dañuy wax sax ne Abu Sufyaan moom nag Abu Sufyaan mooy baayam Abu Sufyaan ibn Harb mu siiw moomu mooy baayam boobu fekk na Abu Sufyaan mi ngi ci kéefar gi waaw tuubagut waaye at rek daanaka lañ ci teg Abu Sufyaan tuub waa Màkka nag bi ñu yégée ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël na Ummu Habiba ñu ngi ci doon wax ak Abu Sufyaan mu ne leen moom kay moom Muhammad kum jël sa doom bëgg nga ciy def waaye doo ci mer waaw ndax moom góor gu ñuy taamu la ndeysaan léegi foofa nag waaye xam nga ne ab jullit yéefar mënta nekk kilifaam loo tax nekkul ne Abu Sufyaan moo nekkoon kilifaam waaye Xaalid ibnu Saïd ibnu al-Aas nga xam ne ci ñi jiitu ci lislaam la bokk ndeysaan waaw ci Banu Umayya la bokk nga xam ne moom doomi bàyyi Abu Sufyaan la nga xam ne bàyyi bu ndaw la ci Ummu Habiba mi moo nekkoon kilifaam waaw moom moo nekkoon kilifaam Xaalid ibnu Saïd ibnu al-Aas ibnu Umayya da ngay wax ne Abu Sufyaan ibnu Harb ibnu Umayya ibnu Abdi Shams nga xam ne Abu Sufyaan mooy tolloog baayam Saïd waaw nga xam ne moom maanaam Abu Sufyaan baayam bu ndaw la laa bëgg a wax waaw moom doomi bàyyi soxna si la ñoom ñëpp ci ay amawi lañ waaw dañuy dellu ci Umayya seen maam jooju di Umayya foofu la ñuy dajee kon mbokkam la mu ko jege loola tax moo nekkoon kilifaam doomi baayam la loolu la wax nii ne wa Ramla bintu Abi Sufyaan doomi Abi Sufyaan tazawajat denc na mooy nekk na soxna xayral wara sallallahu alayhi wa sallam wa kaana nekkoon na waliyuha kilifaam Xaalidan di Xaalid ibnu Saïd ibnu al-Aas waaw loolu wuute amu ci aw Uthmaan li mu wax ne wala Uthmaan loolu lu xoromu la Uthmaan moom wuute amu ci ndax lii fekk ko fa Uthmaan gàddaay gu njëkk ga la demoon ginnaaw bi mu daal di ñëwaat nag Màkka waaye delluwaatul Xabasha sax ci ñaareelu gàddaay gi léegi ki gàddaayu ñaareel gi delluwaatut léegi dafa dellusiwaat nag Màkka fa la nekk ba génn àddina fa la nekk ba gàddaay dem Madina dem al Madinatul Munawwara waaw
kon bi ñuy may soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko foofa fekk ko xabasa ba muy doon kilifaam kilifaam gi nga xam moo ko doon doxal Xaalid ibnu Sahl ibnu Aas la aw Usmaana waaw kon loolu dañuy wax ne njuumte la inda Najaashi yi fa Najaashi yi nee na boobu ña nga nekk ca Najaashi yi ndax fi mu ne ña gàddaayoon xabasa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na Madina lu yàgg te ñoom ñëwuñ am na ci ñoo xam ne daanaka ci juróom-ñetteelu at ba wala ci fukkeelu at bi ci gàddaay gi lañ soog a ñëw waaw ndeysaan kama ataanaa nekk mu ñu dikkale comme niñ ko waxee nee nañ lii da ciy jubloo raddu ñiy wax ne li mu wax ne kama ataanaa ñi nga xam ne dañuy jàpp ne Ummu Habiba yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko jël ci gannaaw bi mu jógee Xabasha ba ñëw Madina waaye li gën a wér mooy bi ñuy fas sëy bi booba ma nga ca Xabasha ma nga ca Najaashi Najaashi nag moo joxeel yonente bi sallallahu alayhi wasallam can gi ndax boobu fekk na mu tuub Najaashi ci juróom-benneelu at bi la tuub ci at ma ca tegee ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon jël soxna si moom mi moo ko joxeel ak can mu nekkoon 4 téeméeri dinaar nga xam ne mën naa wax ne soxna yépp moo ci ëppale ak can waaw 4 téeméeri dinaar loo tax mu ne wa sallama jébbal na al mahra can ga ilayha jëm ci moom ajmaa lépp min ad-danaaniir ci ay dinaar mi'aatin ay téeméer arbaan yu ñeent maanaam mu mat 4 téeméer waaw boo ko doon xool ci jamono ji dana xaw a bari lool ndax 20 dinaar yi rek day nekk million ak lu teg 4 téeméeri dinaar nag boo xoolee mën nga cee génne lan mën nga cee génne 20 dinaar maanaam nga xam ne ci gàttal daal da nga naan mat na ay 20 million ak lu teg waaw xam naa daal 20 million ak juróom-ñett 20 million ak juróom-ñett yooyu du ko sori ci jamono ji nga xam moo ci ëppale ak can ci soxna yëpp wa aama 70 atum juróom-ñaar ci gàddaay gi uhdiyat jébbaleef na ko li ahmada ñel ahmad muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum juróom-ñaar ci gàddaay gi lañ ko andil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Najaashi moom moo ko waajal jëcawar yëpp mu def ko andi ko waaw lépp ci alali boppam wa mawtuha ak faatoom xat ba daa feeñ na fii aami maddin ci atum 4 nee na ci atum 4 ci gàddaay gi ci la faatu moom Ummu Habiba mi suñu yaay jooju ci jamono yi nga xam ne Muawiya mi mbokkal benn baay moo nekkoon njiitul jullit ñi وكم حوت من شرف صفية لما غدت لأكرم البرية زوجا وكانت سبيت من خيبر فاختارها لنفسه خير الورى وعتقها مهرا لها حقا جعل وعام 50 بها الموت نزل بكنا في سخنا ينتبه صلى الله عليه وسلم تمي فكيل بي صفية بنت حيي ابن أخطب النضيري مم صفية مي ci qabila yahudi la bokk muy banu nadir ay yahud lañ ci banu israil lañ bokk moom mooy fukkeelu soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baayam nag moo nekkoon sangub banu nadir moo nekkoon seen njiit ndeysaan moom mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo jël waaw ngir mu xaw a jegeel yahud yi boppam ak wan leen ne man bañuma leen waaye seen jëf laa bañ seen jikko ak seen diine ak seen mën a war ak seen yooyu laa bañ loo tax mu jël Safiya mi ak xeex yu tàng yi nekkoon digganteem ak yahud yi jël gi mu jël kenn ci ñoom xawoon ko mën a wàcc ndeysaan waaw nga xam ne fi mu ne gannaaw bi mu jëlee Safiya xeex amaatu digganteem ak yahud yi xaw naa woyofal lu baree bari ci ak ñàkk a déggoo gu doxoon digganteem ak yahud yi Safiya mii nag ndeysaan ci tànnee fi soxna yi la bokk moom la ñuy faral di wax Sophie boo dégg ci wolof yi rek ñaare Safiya mii la moom baayam ni ma ko waxee Huyay ibnu Akhtab ak baay taxam muy kii Yaasir ibnu Akhtab ñoom ñaar ñoo nekkoon kilifay yahudi rawatina banu nadir moom nee na bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkee ñëw Madina moom Safiya mooy nettali dafa gis baayam ak baayam bu ndaw muy baay taxam ñoom ñaar ñu daal di
génn ca suba daal nañ dem xooli ko. nee na biñ demee ba ci guddi gi ci ngoon gi ñoom ñaar ñuy ñëw di dugg si ci kër gi. nee na biñ agsee nee na ma dégg kenn ci ñoom ñaar di wax moroomam naan ko ndax xool nga ko bu baax ndax xool nga waaji bu baax mu ne ko waaw. nee na mu ne ko ndax moom la mooy ki ñu doon wax ci suñ téere yi mu ne ko waaw xool naa ko de waaye mel na ne moom la de. nee na mu ne ko kenn ci ñoom ñaar daal muy baayam dëgg ak baayam bu ndaw ñu doon waxante loolu mu ne ko léegi nag lu ci sa xalaat yow mu ne ko xanaa noonu ak moom la feeg maa ngi dund. nga xam ne ñoom xam nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente la waaye dañ koo nangalut rek teg ko ci seen bakkan ñoom dañoo jàppoon ne buñ ko nangulee loolu ak doye di lay doon ci ñoom ak niñ jiitee woon seeni nit buñ ko nangulee dootuñ nekkati njiit waaye dañuy nekk ñun jiite te bëgguñ kenn jiite leen bëgguñ ko leen yilif waaye loolu ak texee di mënu ko weesu yàlla nañ ci Yàlla musal. dégg nga nee na itam mas naa gént aw weer daanu ci diggante ñaari poojam radiyallahu anha. nee na mu daat koy nettali baayam pes ko ne ko danga bëgg a wax ne sangub arab yi mooy nekk sa borom kër du la takk mukk waaye moom dogalut yàlla mooy dogal gis nga ni ko yàlla dogale bam dem ba am ay turandoo ci jullit ñeeg lépp walillahi alhamdu. wax nañ ne itam mas na koo nettali ndayam pes ko moom it. moom xam nga Banu Nadir Madina lañ dëkkoon waaye bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak ñoom ba jekku leen ci la leen génne Madina. léegi nag bi ñuy xareek Xaybar bi ñuy xeex ak yahud yi nekkoon Xaybar ñoom ñii dañoo bokkoon ci ña fa nekkoon. léegi nag bañ xeexee ba gañe leen ñañ doon jàpp moom mii da caa bokkoon moom Safiya. léegi bañ ko jàppee dégg nga bañ ko jàppee ku ñuy wax Daxya moo ko jàppoon. léegi dañuy wax ne dafa ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daat ko koy wax ne ko dama bëgg nga jox ma ab jaam ci jaam yi mu daal ne ko demal nga jël ca benn mu daal dem daal di jël Safiya. dégg nga léegi ginnaaw bi am nit ñu ñëw daal ne ko yow de ki nga jox Daxya jigéen la goo xam ne mooy sangub aw nitam kee de ci yow rek la jekk soxna see yow rek yaa ko war a jël. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne wool leen ma ko ñu woo ko mu ñëw bi mu ñëwee mu daal di xool soxna si bi mu noppee daal di wax Daxya ne ko jëlal beneen soxna te bàyyee ma kii waaw daal di jël Safiya waaw te Daxya daal dem jëlaat keneen. وهكذا dañuy wax ne moom mii la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ceetalee laax ak tàndarma waaw ak ceetam laax ak tàndarma ak yu mel noonu rek la joxe wane ne ceet aw ñam la rek wooy joxe ngir feeñal sa mbégte waaye ñun niñ ci tojoo daanaka nga xam da ngay miiraasu say mbokk miiraas loolu du diine waaw da ngay def la nga man rek yooyu yëpp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko ndeysaan ci moo soxna si biñ àndee ndeysaan Safiya ginnaaw bi mooy nettali mu daal ne mësumaa gis ku gën a rafet jikko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ko gën a baax ak ku ko gën a ëpp ñeewante ci nit ak respect ci doomu aadama daan ne ndax bi ñuy dem noonu maag moom mooy biñ ko jëlee nii yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da ko goreel daan ne ko sag goreel mooy sag can daat koy def ci soxnaam daat koy boole ci ay soxnaam moom yorewu ko woon ci ak moomeelu njaam waaye soxna la woon waaye goreel gi mu ko goreel nag moo nekk ak canam. léegi nee na ci yoon wi mi ngi naan ma baa dooma wax dara baa dooma mere ci ni ma jëflanteeg sa mbokk yi muy sa mbokk yahud yi daal ndax ñoom kat ñoo may wax yu ñaaw ñoo may wax nangam ak nangam loolu lépp ndeysaan ngir bañ mu mer ndeysaan te it nee na ci yoon wi dañoo dem ba ci yàgg kii bi daal di fakkastalu seen waruwaay bi ñu waroon fakkastalu ñoom ñaar ñëpp moog yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daanu léegi saxaab ba nekkoon seen wet gaaw ñëw mbalaan mi mu yoroon nee na ma daal ne ko
ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam demal ci jigéen gi rek wan ko ne ko jigéen gi daa bëgg nga dimbale ko waaye man mën na ma kii sama bopp ndeysaan nga xam ne dafa am yërmande ci jigéen nga xam ne nee na mbalaan mi ma yoroon laa jël muur ko ci ndeysaan nee na ci boobu itam Safiya buy war ci kaw warwaay bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy teg tànkam Safiya daal di teg tànkam ci kaw tànk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di war ndeysaan di tegtale ba tey moom it yërmande ak ñeewante gu mu am ci jigéen lii nag wuuteeg xeeti kilifa yi jamono yi xeeti ñi nga xam ne ay dictateur la ñuy doon waaw nga xam ne danañ bànneexu ci jigéen ñi waaye teewut dañ leen di napp leen xupp waaw fuñ toll di leen gëdd waaw ku nekk xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nooy gi mu nooy ci kanamu Safiya ak nii mu ko doon dëfale nekkut ak ragal waaw ndax xanaa soxna sooy ragal soxna soo yàggal lay doon waaye soxna soo xam ne yaa ko jàpp ci ab xare nii bu la neexoon sax nga def ko jaam lu la neex nga def ci noo koy ragale waaw nekkut itam ak xiir ci jigéen déedéet ndax loolu moom bu fekkente ne xiir ci jigéen la ak jubloo bànneexu ci moom loolu tamit jërul loolu boo ko nappee ba mu ragal la sax xëy na ci nga koy gën a mane nga xam ne waxtu woo ko soxlaa rek mu mën a nekk nooy gi day wane rek rafet jikkoom ak it ne lum yilif nit ki teewul day am respect ci moom day am ñeewante day am yërmande ci moom sallallahu alayhi wa sallam loo tax mu wax ne wakam lu bare bare xawat làq na min sharafin ci tedd nga Safiyatu bintu Huyay lama gadat ba mujjee zawjan di soxna li akramil bariya ñëg gën jaa tedd ci mbindeef yi ku am tedd nga juréy la ndax mujj la nekk soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kaanat nekkoon na subiyat jàppeef na ko min xaybara ci xaybar bokk na ci ñiñ jàppoon ci xareb xaybar faxtaaraha mu tànn ko li nafsihi ñeel boppam xaylu wara sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Dahya ne ko jëlal keneen wa itquha ak goreem jaala def na ko mahran mu dik can laxaañal ko xaqan ci dëgg-dëgg nee na goreel gi mu ko goreel moo nekk ak canam dañuy wax nag Salaam ibnu Mishkam moo ko njëkkoon a yor dégg nga Salaam ibnu Mishkam moo ko njëkkoon a yor gannaaw bi ñu daal di teqale ko ñoom ñaar gannaaw bi mu daal dem ci Kinaanatu ibnu Abil Xuqayq moo ko yoraat ginnaaw bi waaye bi mu ko yor rek te séqaguñ dara ci lañ ko rey moom Kinaanatu moom ci xareb Xaybar gannaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy jël wa ama 50 atum juróom fukk ci gàddaay gi bihaa ci moom almawtu deega nazal wàcc na nee na mi ngi génn àddina moom Safiya atum juróom fukk ci gàddaay gi